kii la bind daf ne buy bind as di jaay kon xajoo ci dara kon ngóor si bu mu am déception ñu ne benn kële ko naroon a daal ñu xàjjale ko xam nga baa ñaar ñu def ko ñaari jéem ñu ni cee daal ñu ni cee daal ba mujj ñu ne ko daal bi jox nañu te man déet loolu loolu dafa traversé man du la ñaan ci yooyu dama naan la defal nii moom laa daan defal Moustapha gi vraiment maam jàmbaan ba mu ñëwee dama koo wax ne ko dama jàng procès droit boo ko jàngee ba mokkal ko bu at bi sutee ko daw waaye fexe ba procès bi na daal bu daree day jeng du daal waaye day jeng te bu jengee day gàjjal te bu la songee boo wàccee da ngay am wàcce cey mbër mu mag mi loolu moom nekk ci biir yi loolu yëpp li ko waral lay loolu nag mooy judo mooy karaté mooy leneen ak leneen ak leneen maanaam bu la bëggee liggéeyloo da lay boyal ngay xam lépp di saa di ko maîtriser ba mu soog ko mu ne la nacc ba mu soog mu ne la nacc nag nga lay liggéey daal yooyu ñëpp fekk la rek jërëjëf Mbacke daal si bëri muy champion sëñ bi ni ko sëñ bi toogloo ko ci poids bi bàyyi ma ko nett mbay bi hésité mu ne ko toogal sëñ mbay amul toog ndigal la mu toog sëñ bi fàtte ko di wax day nett te fekk Mor Gueye war a bëri naan bàyyi may nett li nee na ma ne ci sama xel waaw sëñ bi dafa yëgul sama poids bii poids bii ma toog yëgul poids bi dina ko di wax yeneen ndax Mor dafa dara am defet ak yooyu nee na sëñ bi tontu ko ni ko sëñ mbay du mat minute li ngeen bëgg ngeen am Ousmane baa nit ba suuflee maa nga dóor ko defe ni kaaw na mu soog ko mu jooy moom pàdd mu daal mbay na bëre ba 45 secondes loolu nag ñu ngi